méga mobilisation des impacts du terre muy unième manifestation bi nga xam ne impact terre bi mi ngi koy def wax dëgg yàlla muy représenté aussi suñu 10 ans parce que 10 ans de lutte la 2016 dañ commencé ba 2026 donc ci projet bi nga xam ne projet terre nga xam ne dafa waroon nekk projet de développement waroon ñëw fekk askan soppaliku leen fexe rétablir seen conditions et tout ça mais dafa ñëw ndermalal askan bi yëpp ba nga xam ne tey jii de propriétaires de maison ils sont devenus des locataires te dara waralu ko lu dul état ba nga xam ni dafa am négligence bu mu def ci envers les impacts du terre alors que terre baa ngi nii di daw ñi nga xam ne tey jii dañuy def ay sacrifice bàyyi seen kër bàyyi seen njaboot bàyyi seen vie lépp pour terre bi jàll ñoom ñu sacrifier leen donc looloo wax a tey jii ñu ñëwaat wan leen ni ñun du ñu bàyyi incha allah du ñu bàyyi parce que du ñu bàyyi suñu alal nañuy laaj ñaanuñu kemmaane wuñu dañuy laaj la nga xam ne de droit ñu ñoo ko moom te état bi da ko war a rétablir état bi nag bu ma ko waxee mooy état Macky Sall ñii ñëw dégg ñu bees mu doon continuité état ñu war a continuer ci réglementation bi nga xam ne dafa war a jëm ci impact terre parce que vraiment defar site ba nga xam ni site de recasement bu Lac Rose ak site de recasement bu Yeba nga xam ni 2 sites de recasement ci terre bi depuis presque une durée d'une année la waroon am léegi ça fait 4 ans ñu ngi daw ci site boobu pour mu pare suñuy kayitu kër yi nga xam ne état war nañu ko jox ba léegi mënuñu fexe ba jot ci beneen bi mooy les mesures d' accompagnement social prime de vulnérabilité prime d' accompagnement social ak perte locatif ba léegi tamit jotaguñ ko ñu ngi koy kaas ñuy interpeller le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye et le premier ministre ñu ngi leen di interpeller ci li nga xam ne tey jii mooy li nga xam ne impacté yi moom la ñu dund parce que man je ne vois pas normal. di am mbégte nekk fii tey ak yéen ci manifestation impacté du terre Sénégal am na changement waaye changement bi dafa war a yokk te incha allah changement bi day yokk. sama yaay Sarr sànq mu ngi doon wax ci man askan taxawaay bii la war a am boo falee nit wala ñu nommé nit te ki ko nommé yaa ko fal même boo ko voté lul yow la fi nekkal taxawaayam bu la doyul wala boo gisee lu ci sooxe danga nga koy wax ndaxte fas lu mu daw di ko làbbali dafa am solo donc sénégalais yi nañuy faral di wax ñii ñuy fal ak ñi ñu nommé li ñu xalaat ci ñoom rawatina bu fekkee dafa sooxe waaye lenn rek laa ciy yokk moo di ne impact du terre yi musuñu bëgg a dajeek man ma tànkam lu leen musul am impact du terre yi musuñu organiser manifestation ma am jot te teewuma maa ngi bàyyeekoo wetu Yoff wetu Foire pour ñëw ba fii léegi nag impact du terre yi c'est 3000 ménages 250 000 impactés ku ci nekk nag bu mu bëggee bëgg a wax ak man dina métti man nag impact du terre laay wax tey 3000 ménages impactés 250 000 ku ci nekk bu bëggee jël téléphone am woo ma am yaakaar ne naa décroché wax ak ñoom ñëpp mënul nekk waaye xam naa seen président Makodou bu ma bindee naa xam ne baatu 3000 ménages la ba pare am naa numéro am donc loolu itam bëgg naa ko leeral ngeen jàppale ma ci loolu. ñaareel bi Alioune Tine xam na ñaareel bi dama am tànk Sénégal am tànk Nigéria mais parlement bu CEDEAO te loolu war na bokk suñu xeex. Parlement Union européenne ay député boppam la am yu bokkul ak député France wala député Italie fii réewu Afrique sowu jant la ñu am parlement CEDEAO boo xam ne député sénégalais mooy teew
parlement CEDEAO député malien enfin pas député malien mais député togolais député bénin député et cetera donc ce qui fait que yow da ngay yore Sénégal yore tamit fukki réew ak ñaar mënul nekk dina am benn boo xam ne day sooxe waaye nag maa ngi góorgóorlu fexe ba li ëpp ci soxla yu ñu may diis ma dox ko ni mu waree maa ngi góorgóorlu tamit fukki réew ak ñaar yi bokk CEDEAO luñ ma diis ma jëm ko dox waaye bu ma leen waxee ne mun naa doxal ñaar yi mënul nekk man sama xeex mooy dañoo war a fal ay députés spéciaux doyen Alioune Tine loolu dafa doy ñuy am ay députés CEDEAO yoo xam ne ay député Sénégal lañu ay député Gambie lañu ay député Bénin dafa war a am ay député Sénégal à part député CEDEAO à part député Togo à part député CEDEAO à part man en tout cas loolu lay xeex mais en attendant foog mu am ñu dem CEDEAO te yàlla ak assemblée nationale def na ma bokk ci dama bëggoon leeral loolu parce que ma leen si ñaax askan warul fal bàyyi bokk na ci ñun lu ñu lor Sénégal et pas seulement Sénégal on parle de la crise de la démocratie représentative partout à travers le monde mooy fal bàyyi fal toog seetaan fal bàyyi baaxul da ngay fal ba pare ton pied mon pied marquage à la culotte donc dee leen di critiquer lu leen neexul dee leen ko wax parce que bu ngeen ko waxulee dinañ toog ñu ne 5 ans jot na lu bëri defuñu ko fekk ne xëy na suñu noppi la suñu tekkaaral la suñu ne tekk suñu ne meng donc dee leen di critiquer bi day tax day mel nii ab xiir voilà ngay làbbali fas bi muy gën a yokk loolu bu noppee sama teewaay fii mooy wane sama solidarité ak sama ànd ak les impactés du terre li ngeen di xeex yoon la li ngeen di xeex juste na li ngeen di xeex c'est légitime li ngeen di xeex yéen a ko moom état daf leen war a fay seen xaalis état daf leen war a fay seen kër état daf leen war a fay seen suuf état daf leen war a jox seen këyit lii mooy dëgg moom laa doon wax démb moom laay wax tey mënul nekk dëgg démb nekk safaan ba tey dëgg yenn saay sax bailleur de fonds yi joxe 100 francs état bi doon joxe leneen lu nekk gis nañ ko nekk impacté Sénégal dafa métti di daw ci injustice Sénégal dafa métti yéen a ngi wax 10 ans jàmbaar yi dee woon fële mi Koweït 1990 91 ba tey ñu ngi toog ak ñoom ñu ngi xeex pour seen droit waa Transplast 32 ans de procédure judiciaire waa Biscuiterie Wexbe samay yaay ak samay baay ñu ngi fàttaliku Biscuiterie Wexbe ak ñeneen ak yeneen injustice sociale yoo xam ne def na 20 ans 30 ans 40 ans moo tax ma d'accord ak ñi nga xam ne ñuy naan bu nit yi di wax justice dëgg la justice pour ñii ñu rey dëgg la justice pour ñii ñu torturer waaye justice sociale bépp injustice bi boo xam ne fii lañ ko fekk te mu wóor ñu ne injustice la et c'est documenté te yéen impacté du terre seen injustice c'est documenté dañ ko war a régler dëgg la nag situation bi métti na dëgg la nag jamono ji métti na waaye dañ ko war a régler dañ leen war a recevoir dañ leen war a déglu dañ leen war a wax lu yenu maanaa dañoo war a nekk à vos côtés gis ngeen tubaab yi jamono colonisation bu ñu leen doon affecté Afrique dañ doon am prime de dépaysement dégg naa sànq fi wax dépaysé tubaab yi bu ñu leen doon affecté Afrique dañ leen doon jox prime de dépaysement parce que koo xam ne neige nga xam neige koo xam ne ay saule pleureur garab bu ñuy woowee saule pleureur nga xam nga ñëw ci dëkk boo xam ne 40 degré 45 degré baobab guy ak ñoom seen da ngay dépaysé dépaysement rek mën na tax nit dof xale yi mën nañ gaaw a adapté wu d'ailleurs saay bu déménagement amee mais xale yi ñooy njëkk dégg làkk yu bees yi mais mag
40 ans 50 ans 60 ans 70 ans mu def ko fenn nga yóbbu ko feneen mu ngi mel nii nga jël benn kuy nga déraciné ko bëgg ko yóbbu feneen du yomb loolu moo leen dal. ajjuma démb ba ko jiitu maa ngi nekkoon musée des civilisations noires mu amoon benn film seen problème bi sori na de mu amoon benn film documentaire bu tudd Liiti Liiti sénégalais bu ñuy woowee Mamadou Xumma Gueye moo def film boobu Liiti Liiti bu ngeen amee jot seetaan leen ko 1h14 lay durer ça parle des impactés du terre yemul foofu de film boobu dafa gagné le Tanit d'or à Carthage Tunisie muy raaya bu ëpp doole ci d'accord festival boobu di am Tunisie ca Carthage pour wax leen ne mbiru teer romb na jéggi na dayoo romb na li ngeen di wax nii suñu mbokk Mamadou Xumma Gueye dafa def ci film bi parce que moom mu ngi dëkkoon ginnaaw raay teer bi dafa jaar muy wane yaayam njaxare yaayam 1h14 yëpp njaxare yaayam ak dëkkandoo yi ci teer bi ni mu jaaree foofu muy wane déménagement bi yaayam nekk mag AVC dab ko ci effectivement ay nit dee nañ xëy na bu dul woon teer bi xëy na dinañ dund 5 ans de plus wala 10 ans de plus ay nit dee nañ teer bi pas teer bi mais injustice sociale bi laxasu ci teer bi moo accéléré seen dee ay sëy tas nañu ay nit dof nañu ay nit dee nañu yàlla na leen yàlla xare aljana